بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله لله بذكر الحكيم القريب مع النبي ولد عبد المطلب صلوات ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sedd bu tedd bi di leen baalu xaq di ñaan sunu borom njëggal te yërëm nu te musal nu ci seytaan. incha allah sunu xutba tey ñu ko fas yéene jëmale ci jaam bi jëf ji mu war a jëf lu baax. dafa am ñaar yoo xam ne mooy dugal nit àjjana te ñaar yooyu benn mënta dem bàyyi moroom ci li ñuy woowe al ibadat ak li ñuy woowe al taat wala al amal salih. al ibadat moom kenn ku ci nekk daf laa war ndax yàlla moo la ko sant, mooy julli waxtu juróom yi, woor weeru koor, aj màkk boo ko mënee, joxe azaka ak yu ni mel. kon loolu mooy jaamu yàlla gi nit ki di jaamu nga xam ne mooy ponki lislaam bi. jëf-jëf ju baax nag daa weesu loolu ndax nit jafe na lool ëllëg yamal xiyam mu dugg àjjana ci yam ci lii dugg àjjana fekk dangaa yemoon ci julli waxtu juróom rek, woor weeru koor ak ya ca topp. donte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ci xadis ne képp ku ca yam ëllëg mën naa dugg àjjana. waaye wax na ci yeneen xadis ne jàmm bi bokk na ci liy gën a yombal ak duggam àjjana mooy muy jaamu yàlla waaye boole koog muy jëf-jëf lu baax. jëf-jëf yu baax nag dafa bëri te yaatu te la ci ëpp ci biir nit ñi lay doon, ndax jàmm bi la muy jëf ci lu baax mu yam digganteem ak boromam loolu baax na lool, bëri na tiyaaba. waaye ba ëpp tiyaaba mooy loo xam ne boo ko defee njariñ lay doon jëm ci nit ñi, nga xam ne yàlla dana la ca gërëm waaye nit ñi danañ la ca gërëm bu dee yàlla mu taxoon na ko def. moo tax mbokk yi loolu ñuy woowee jëf ju baax sunu boroom soññee na ci yu bëree bëri ci alxuraan ngir nit ki man caa sax. jëf ju baax nag am na ci yu bëri yoo xam ne yàlla santu la ko, nekkut war a téef ci yow, boo ko defut du am bàkkaar, waaye boo ko defee sa tiyaaba dana bëri lool. boo tax sunu boroom nee na ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf ju baax, dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax, sunu borom nee na ñooñu ñoo gën ci mbindeef yi. kon waxul ñi gëm yàlla te yam ci fonk lislaam yi dama leen digal ci julli yaag woor ya, waaye dañ koy weesu nag fuñ toll di jëf-jëf ju baax. jëf-jëf ju baax yooyee sunu borom waxaat na ci ne ku koy def man dama lay bëgg te jaam yi dañ lay bëgg, ndax jëf ju baax joojee jaam yëpp dañ ciy gis seen njariñ. bokk na ci rek jamono jii nga xam ne taw bi bari na lool, am na ci mbedd yoo xam ne day am ndox, yow nga volonté wu doo xaar kenn, fexe ba teg fa ay xeer nit ña man am fu ñuy jaar. loolu bokk na ci jëf yu baax yi te woyof na lool ci yow, waaye tiyaaba ji ak rëy nga xam ne foofa day képp ku fa jaar rek danga ci am tiyaaba, ku fa jaarul sax danga ci am tiyaaba ndax yéene ja. loolu bokk na ci te yaatu na lool ci jamono ji. bokk na ci jëf ju baax mbokk yi nga gis ci yoon loo xam ne mën naa lor nit nga jël ko àndale ko, loolu nga xam ne ay seconde mën nga caa dugg àjjana. romb aw xeer ci yoon gaañu la, yow moom gaañu la tey ban nga caa mucc, waaye yaa ngi xalaat am mag mën na fee jaar rawatina guddi ba xeer gi laal ko nga jël ko àndale ko mu ànd yoon wi. loolu ni mu yombee ci yow noonu tiyaaba ju rëy la sa diggante ak sa borom. kon mbokk yi lii mooy jëf ju baax. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na hadiisul qudsi yu yàlla moo ko wax jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Jibril nettali ko: wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin-nawaafili hattaa uhibbahu. jaam bi du leen mukk di ma jege-jegelu ci ay naafila. nag bu ñu ko waxee nekkul julli rek, naafila mooy
gannaaw ba nga defee sa waru teef ya ci jaamu yàlla loo ca tegaat naa fi dal génne nga asaka waaye yëmoo ca saa yu xëyee da nga sarax te yàlla tax saa yoo gisee njariñ lu jëm ci nit ñi da nga taxaw temm ngir njariñ loolu jëm si ci nit ñi doo ca xàmmee saf noonu ak saf soppe yow da ngay fexe ba njariñ la nit ña jariñoo saa yoo gisee ak lor bu jëm ci nit ñi nga fexe ba lor googa ba ñu agsi lii mooy jege-jege lu yàlla ci ay naafila suñu borom nee na képp koo xam ne yaa nga ca dañoo mukk ji ma jéem a jege-jegelu ci ay naafila suñu borom nee na dama lay sopp yow jàmm mbokk yi lépp luy tax yàlla sopp la mën naa sonne ndax ci àddina bi képp am na koo xam ne da ngay sonn lool ngir mu bëgg la di yittewoo ay mbiram di fëgg ay buntam ngir mu ràññee la bàyyi la xel rawatina nag yàlla ne la lii boo ko defee man dama lay sopp beneen xadis ba ci xadisul xudsi suñu borom nee na jaam bi bu defee jëf jooju nag ba ma sopp ko damay wax Jibril ne ko jaam bi sopp naa ko sopp ko Seydina Jibril daal koy sopp Seydina Jibril nee na ma sopp ko daal di wax waa asamaan nag du malaaka yi dong yàlla bari na fa ay mbindeef yoo xam ne yàlla rek moo leen xam maa ya'lamuhu illa Allah Seydina Jibril ne jëmm jii de yàlla sopp na ko digal na ma sopp ko yéen sopp leen ko ñoom ñëpp sopp jëmm jooja bu ko defee yàlla def ci xolu nit ñi ñëpp sopp la suñu boroom daan lay defal ak nangu nag ak nangu jëf nga xam ne loo defati ci yàlla boo juumoon sax ba def bàkkaar booba ci yàlla lay doon ci yow suñu boroom nee na fay dëgg ëllëg yamal xiyaam danaa ko defal li nga xam ne dañoo gëmoon tey def lu baax ca yàlla rek tax liyajziya allazina amanu wa amilu salihati min fadlihi kon mbokk yi bul yem mukk ci say wërteef ndax loolu moom farata la ci yow boo ko def da ngay am bàkkaar boo ko defee am tiyaaba lii nag boo ko def mën na ngaa bañ a am bàkkaar waaye boo ko defee tiyaaba bu bari nit ci te ëllëg yamal xiyaam saa yoo duggee aljana yii amaali salihaat yi nga daan def jënd ci ndax sa julli yi nga julli waxtu juróom yi xamoo ndax yàlla nangu na koom déet koor nga xamoo ca dara waaye jëf ju baax moom bu yàlla taxee rek yàlla nangu na ko moom bu yàlla taxee rek yàlla nangu na ko jaamu yàlla nag mën nga koo def te yàlla tax te yàlla du ko nangu jaamu yàlla mën nga koo def te yàlla tax te yàlla du ko nangu ndax ci biir jaamu yàlla nga am nga loo ca def loo xam ne mën na koo yàq waaye jëf ju baax moom foo ko def te yàlla tax yàlla nangu na ko suñu borom nee na ñooñu gëm tey jëf lu baax danaa leen dëkkal àjjana ëllëg àjjana joo xam ne ci ronam ak dex moo cay daw yenn saa ci àddina bi rek nga dem ci yenn hôtel yoo xam ne hôtel yi ñi ko yàlla di bindee daf lay yéem lool nga gis piscine ya fee jëm karo ya rek daf lay yéem suñu borom nee na loolu dara àjjana jaram mel kenn mënu koo misaal yow mi jëf ju baax suñu borom nee na àjjana jooju laa lay dugal nee na itam ñi jëf ju baax danaa leen jéggal danaa leen bindal aw yool bu màgg lahum maxfiratun wa ajrun kabir nee na itam dig naa leen ñoom ñi gëm tey jëf lu baax ak njéggal ëllëg yawmal xiyaam ak yool woo xam ne kenn xamul fan la yam kon mbokk yi lépp loo mën a jëf sa diggante ak nit ña mën caa jariñu ak lor goo leen mën a dàqal nañ ca nekk te yàlla tax bokk na ca mbokk yi nga nekk ci nit ñuy wax nit ab safaan mu wóor la ne sax nit ka safaan dañ koy waxal moo ko def nga créer nit kooka lu baax ne mu ne day xam naa dañ koo xamul rek xëy na loolu njumte la woon ci moom waaye day ku baax la de ndax jëf sàngam ak sàngam day def na ko gis naa ko fekk na yow li ngay wax du dëgg waaye tiyaaba la ci yow ndax mos nañ ko fee wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadiis ne am na ci fen yoo xam ne sunu borom tiyaaba la koy bind am na ci wax dëgg yoo xam ne sunu borom bàkkaar la koy bind wax dëgg ba nit ñi réeroo loolu bàkkaar la waaye defar nit ñi ñu ànd ba wax ca lu dëgg loolu tiyaaba la moo tax sunu borom nee na ñooñu danaa leen faral seeni ñaawteef ak nu mu toll te ëllëg yawmal xiyaam danaa leen fay gën ngaa rafet ca lañ doon jëf nga xam ne lañ doon jëf dama koy gën a rafetal fay leen tiyaaba yooyu nee na ëllëg yawmal xiyaam ku dikk fi man fekkoon nga gëm yàlla te jëf-jëf lu baax danga fa am daraja ju kawe
fa ulaa'ika lahum darajaatul ulaa yawmal xiyaam ak ni mu mettee suñu borom nee na da nga fi am daraja yu kawe lépp lu la koy may war nga caa sonne suñu borom day wax ci alxuraan ay aaya yoo xam ne sax day jékki-jékki rek ne ni ngeen daw ni ngeen jëkkante ji dem wuti jëf ju baax fastabiqul xayraati beneen ba mu ne saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard u'iddat lillaziina aamanu billahi wa rasulihi daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dul fadlil aziim suñu borom nee na di leen gaaw yéen jaam yi njëkkante njëggalu seen borom bokk na ca jëf ju baax foo toll te yàlla rek tax boo ko defee yaa ngi njëkkante ci jëf ju baax bokk na ca suñu borom nee na ñooñu sax day di jëf ju baax dama leen di nangu seen i ñaan fuñ ñaane yàlla rek yàlla nee na dama koy nangu te dama leen di dolli ci samay ngëneel wa yastajibu alladina amanu wa amilu salihaati wa yasiruhum min fadlihi kon lii lépp jëf ju baax da koy maye suñu borom nag nee na moo xam yow góor nga ba wala jigéen képp ku sax ci jëf lu baax li gën a jafe ci àddina mooy tranquillité dund gu teey suñu borom neen danaa la ko defal wax nañ ko ba tàyyi dund gu teey nit am na lu ne ci àddina taxul mu am ko fu mu toll mi ngi ciy problème boobu baa nga tëju man cay mi ngi jaabante hôpital jaabante ci yoon te mi ngi lu jeex te dund mënta neex suñu borom nag nee na moo xam yow góoru la jigéen saa yoo gëmee yàlla tey jëf ju baax loolu gën a jafe ci àddina muy tranquillité dinaa la ko defal dund gu teey fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba waaye yëmuma ca nag ni ma lay defaree àddina sa dund teey ëllëg yawmal qiyaama wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun danaa la fayaan nag fay mu gën a kawe suñu borom nee na jëf ju baax tu mu mën ci doon lu mu tuuti bu ko xeeb ndax ëllëg yawmal qiyaama danaa la ko fay fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarah wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow jàmm bi bul xeeb mukk lu bon ak lu mu tuuti bu ko xeeb ndax nee na mën naa am lu bon loola ngay xeeb mu doon sax sabab bi lay dugal safara yàlla mu ci Yàlla musal waaye wax na ne itam lu baax lu mu tuuti bu ko xeeb ndax mën naa am mooy doon sabab bi lay dugal àjjana kon lu bon mënta xeeb ak lu mu tuuti waaye lu baax it mënta xeeb ak lu mu tuuti ndax kat bara na koo xam ne lu tuuti ci lu bon la def yàlla yóbbu ko safara am na koo xam ne lu tuuti ci lu baax la def yàlla yóbbu ko àjjana mooy waa jooju ci nasaraan yi ñu ko doon nettali nga xam ne ab yahud la woon du nasaraan dafa gis musta def lu baax waaye gis na benn kër bu ab xaj nekk ci buntu teen bi di noyyi yu metti muy romb teen bi gis xaj bi mu jaar ca teen ba daal di jël aw dàllam yor ko ci teen bi tànk ndox jox ko mu naan def ko ay yoon ba jox ko xaj bi naanut moo xam ne màndi na sunu borom ci loolu la sukkandiku yóbbu ko àjjana kon kii lu baax lu tuuti lii mu def am na ca àjjana waaye soxna soosu ñoo xam ne ku daan muur ay cëram la ku toppoon borom këram la ku sàmmoon la am na lu tuuti lu mu def dugg ca safara mooy muus ma duggoon ca waañ wa sonal ko witt mu jël muus ma takk ko ca taabulu waañ ba bàyyi ko ba muus ma faatu yàlla ni da koy dugal safara kon mbokk lu baax mët taxet defar rek te boo ko defee ñu jàndi la wala ñu xas la moom tax nga bàyyi ëllëg defaatal ndax ka lay jàndi wala mu lay xas moom taxul nga koy def yàlla tax waaye itam nag bu ko defar mukk ngir tagg gañatee tagg ndax kon day mel ne tagg gaa tax te loo def ngir tagg rek perte nga loola ak lu bëri waaye loo def te yàlla tax donte fayuñ la ca gërëmuñ la ca defar lu baax loole ëllëg yawmal xiyaam mën na laa dugal aljana yàlla na yàlla yërëm te di ko ñu def lu baax naa